mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. barki borom Tuubaa jërëjëfati borom Tuubaa bismillaahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahiimun xaada lil amaanu alhamdulillaahi ala alkitaabi maa safihi musibin itaabi sayyidina muhammadin xayril waraa man qaada li xidmatahu wa suwaraa summa salaatullaahi wa salaamu ala alladi minni lahu aqlaamu وهب لي الإلهام والبراعة وعصل اللسان واليراحة واجعل كتابتي إلى النبي أحب من خط غيري وإليك يا محب وبالكلام نصف صدور الخوم المؤمنين محنيا عن لومي وبتوالي في أن القلوب من يلتمسون علم في كل زمن بعد العمد والسكر لشيخنا ووسيلتنا وكليتنا هنا وهنا برمتبا أجي المجد وأحمده على بابه وبابنا فيه قدوتنا مولانا في طريقة الإمام الشيخ إبراهيم فال لامب باب المريدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته maa ngi nuyu mbokki taalibe yi di leen siyaara di jiital ci nuyu ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifatul aam li taifatil muridiyya di ko ñaanal ko tedd ci borom Tuubaa doole ko fa yàggal lool te doole ko wéral te bàyyi ko fi sunu kanam ba li mu yéene liggéeyal ku baax lépp mu defe ko nam ko bëgg te ànd ko sagoom te ànd ko ñun taalibe yëpp ci barkeeb xasaayid yi ñu ngi koy ñaanale itam sëriñam bi Modou Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine di siyaare bu baax te nuyu mbokki taalibe yi di leen siyaara di jël nuyu bi ak siyaar bi di ci jiital kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci biir barab bi di kilifa jotaay bi di sunu sëriñ di sunu soppe di sëriñ Cheikhouna Mbacké mu mel ne yaakaar naa ku yàgg ñëw ci bis bi mën nga jëmmam ñu koy siyaare bu baax di ko nuyu ak rakam ñi mu àndal sëriñ Saalix Mbacké ci jéego yi nga xam ne jéego noonu ko jóge ca dëkk bu sell ba di Touba ba agsi ci barab bii ngir ànd ak sëriñ Mouhamad Gujaabe wakaana àqan ci bis bi nga xam ne moom lay defal sëriñ Saalix jaare ko ci bunt bi di wakaana xaqan alayna nasrul muminin kon sang si noonu leen di siyaara di leen nuyu tey di leen jox seen wàccuwaay wi ngeen amee ci ku tedd ki borom Tuubaa tey bëgg lool ci barab bi nga xam ne teew ngeen fi mu bokk ak yéen li sëriñ wax ne wajaal jamia ixwati wa nasabi waaye fii rahmatin yow mastidadin nasabi kon mu mel ne xéewal ak yërmande ak barke ak tawfiix mi ngi sunu biir ndax sëriñ bee ko wax kon noo ngi bëgg lool tey li ñaanal sëriñ bi surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu di saare itam sëriñ Mouhamad Gujaabe ak mboolem mi nga xam ne ànd na ñoom liggéey bii mu mel ne liggéey bi bu tey yàgg na lool te waxtu wu jot boo fi dikkee da ngay gis ne pas-pas bi day yokk pastéef bi ak bëgg gi loolu nag liggéey bu Sëriñ Tuubaa nangu te gërëm ko moo ni mel kon yàlla na ko sëriñ bi gën a nangu te gën koo gërëm te gën koo te gën koo yaatal ndax liggéey la boo xam ne kenn ku nekk xaj na ci di siyaare mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi ci di jàng xasaayid ak di ko yëkkati ci suba ba tey moom di siyaare di ñaan sëriñ bi defal leen tawfiix di siyaare sëriñ Yuusu mi nga xam ne moo yoroon waxukaay gi ci dal gi ak yar beeg taalibe gi noonu koy siyaare bu baax a baax di siyaare sëriñ Matala ci am alalu borom Tuubaa sëriñ maam Cerno Lo
ak mbokki taalibe yi nga xam ne waa daara Hizbullahi Kennal Borom Tuubaa Nuuru Daarayni ci ngir Serigne Cheikhouna Diop ñun ñëpp ñu teew fi ngir kóllëre gi ñu Sëriñ Tuubaa booleeg Serigne Mouhamad ca Touba ba léegi te waxtu jot mooy sàmm kóllëre gi di ko nemmeeku di ko ñoŋal ak di ko dëgëral loolu yaakaar naa kenn ku nekk xam na ko te kenn ku nekk xam na ne jamono jii ci ay bis la ñu jugee daanaka bu fekkee woon ne mën nañoo joxe ngànt dañ naan dinañ joxe ngànt ci ñëw gi waaye nag sëñ Mouhamad moom day mun ñooy moom daa bokk ci suñu biir ba bu ko woote woon fii ba fu gën a sori fii ala kulli xaal nañ dagg suñu yitte yëpp ngir àgg ca mu mel ne fii ma waxee bu ñu jógee fii day mel ne ca dëkk bu tedd bay Tuubaa am na bis yu mel ni yoo xam ne nun ñi lañuy xaar waaye nag sëñ Mouhamad daa doon kenn ci nun ci taalibe gi ak yar gi ak bëgg gi sëñ Tuubaa ak mën a dox ak taalibe ak di ko yaatal ak di ko dundal noo ngi ñaan gi sëriñ bi mu gën koo sàmm gën koo aar te gën koo bàyyi ak boppam ba yéene ji am fii ci Sibassor am ko ci taalibe yi sëñ Tuubaa yi ngir yaatal liggéey sëñ Tuubaa na ko sëñ Tuubaa nangu te gërëm ko te may ko kattan gi ndax ku am yéene la ci liggéey sëñ Tuubaa ndax bañ ko xamee ba tey ci yaatal liggéey sëriñ bi di ko ñoŋal ak di ko tasaare rek lañ ko xamee te loolu mooy li sëñ Tuubaa bëgg kon noo ngi koy ñaan di sàkku sëriñ Cheikhouna sëñ Saalihu ngeen ñaanal la sëñ Mouhamad bu baax ndax day mel ne bëgg nañ ko ma ko ñaanal ndax borom yéene la te ku bëgg sëñ Tuubaa la te ku bëgg àgg fenn lay kon noo ngi koy siyaare bu baax a baax mu mel ne xam naa ne day mel ne sëriñ bi dafa war a jottali ay kaddu yoo xam ne kaddu yi cant lay doon ak kaddu yi ñaax waaye ak ñaanal mbooloo mi ak kóllëre gi nga xam ne seq na ko ak waa dëkk bi bu ko defee mu mel ne dafa war a yeewi ko waat ci léegi kon bu ko defee kon dañ koy jox kaddu gi mu teewlu ko ñun ñëpp bu ko defee taataan ko bu waxee ba àggal bu nu ñaanalee mu mën a wéyale waxtaan wi ba fa ko sëriñ bi yamale ku tedd ki borom Tuubaa kon sëñ Cheikhouna bismil xaddim yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexna si Ahmadul Xadim noo ngi nuyu ñëpp ñi fi teew di leen siyaare bu baax a baax te di leen ndokkeel te jiital ci nuyu bi ak siyaare bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko suñ boroom yàggal lool suñu kanam ba mu àggale naal yi mu naal ba naalaat yeneen te ànd ko mbokki taalibe yëpp ak njaboot gi yëpp di siyaare mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci jataay bi ñu jiiteele suñu rakk ji ñu àndal Sëriñ Saalihu Mbàkke nga xam ne moom la suñ Mouhamad ne cërale bis bi noo ngi koy siyaare bu baax tey teg siyaare kilifa yi ci loxoom ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp ci njiital Sëriñ Ndonga Fall mii toog nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci barab bi ci dëkk bi ñoo ngi leen di nuyu baax a baax di leen siyaare bu baax a baax di siyaare mbooleem waa ahlu xaside ñi nga xam ne daje nañ fi ñoo ngi leen di jotal ak ci yaar bu baax a baax a baax a baax te di leen ndokkeel ci bis bi di sant yàlla bu baax a baax nag bam ñu mayee ñu fekk waat jataay bi te daan ko fekkee daan ko ànd ak yéen tàmbali ko ba yeggale ko te lépp dëppoo ak tawfeexu sëriñ bi kon nag ñoo ngi ci sant yàlla bu baax a baax di ñaan ni nu ko fekkee ren nan ko fekkee waat déwén yu bare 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 kenn ci ñun bana màgg ñoo am wérug jëmm wérug xel ak wérug poos yàlla yomb na sëriñ bi yàlla na ko defal noo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare nuyu mboolem mbokki tundi wi Sibassor yëpp bàyyiwuñ kenn mag ak ndaw góor ak jigéen di leen sant ci seeni taxawaay yu rafet te di leen gërëm bu baax a baax macha allah di sant bu baax a baax ni ñu ko waxee rek ci bis bi nga xam ne lépp jëmmi sëriñ bi rek moo ko tax a jóg te it moom lañ koy liggéeyal kon nag mel na ne li ci am solo rek mooy liggéey bi sell gi ak rafet gi ak pas-pas bi te loolu it mooy li ci maye ngërëmal sëriñ bi moo tax rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax di sant bu baax a baax di commencé cant gi waa ahlu xasida yi
jógee Touba bàyyi seen yitte yëpp ñëw teew fi ñu ko baaxoo teewee du benn yoon du ñaari yoon ñu di ko teewee loolu nag pas-pas la akuk bëgg akuk yëg ak xencu jëmmi sëriñ bi loolu nag ngeen yëg ne lu rëy la ci ñun lool ndax bu ngeen ko defee Ahmadu mel na ne ñun ngeen ko defal waaw kon nag ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax ci njiital sëriñ Saliou Fall ak ñi mu ko àndal ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan suñu borom liggéey bi ngeen liggéeyal sëriñ bi ci xaside yi yàlla na leen sëriñ bi taxawul boppam gunge leen ba ngeen yeggale ak seen sago barkati Seexuna Seex Ahmadul Xadim di sant ñëpp di gërëm ñëpp tey xam ne kàddu yi du mën a gudd tàjju sant la rek ak soññee ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi rek te xam ne moom lii rek moo fi ne luñ mën di jàppit jàpp ci sëriñ bi da ko gën a wóor kon nañ ci sax bañ a geesu dara ak lu jamono yàqu-yàqu nañu xam ne li ñu suñ borom defal mooy li gën mooy dëgg te mooy mujj nañu jàpp ci loolu muy jëm Sëriñ Tuubaa ji ci la lépp nekk ndax buñ ci saxee rek li ñu wut àddina ak alaaxira moo ngi ci kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne kenn defalut kenn dara lu waaye def rek sa bopp waaw sëriñ bi moom kenn du ko jam naa ne kon nag nañ fas yéene fu ñu toll rek suñu xeet dal bu ko defee moom xéewal ak i tawféex rek la ñu dikkal kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a feddliwaat laxasaa yi nga xam ne ab murit du yokkat du tàyyeel du wàcc laxasaayam li fekk tabbiwu ci biir bàmmeelam waaw ndax dañoo war a ñaan sax di liggéeyal sëriñ bi ba buñ dëggee ci biir bàmmeel continuer di ko liggéeyal ni mu ko defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal ba ëllëg àjjana mu fas yéene doon ab xaadimam di ko liggéeyal loolu it moom dañ ko war a roy ci loola nag pas-pas ak pëstéef bu dëgër moo ko mën a may ab murit kon nag yal na sëriñ bi defal dooley kàttan ak xel yu mën a xeeñcoo toujours ñuy xam lii ak bëggam ñu jublu ca loola bañ koo boole ak dara ndax loolu rek mooy li ñu jëriñ àddina ak alaaxira suñ Muhammad Sëriñ Saliou moo ngi lay yóbbante kàddu cant yi li nga def rëy na ci moom lool donte lépp sot ci la ak def ci la waaye war na ne li nga ko seppee ci biir njaboot gi jox ko cër bi loolu lu rëy la ci moom lu mu yëg la lu mu safoo la waaw lu màgg la ci moom te it bu ko mënoon lépp lu mu ci mën a def it dana ko def ngir jëmmi sëriñ bi ndax rëy na ci moom lool waaye nag lépp xam na ne jëmmi sëriñ bi tax nga di ko def kon sëriñ bi tax nga di ko def yàlla na la ko fayal fay la fay goo xam ne dana kawe njort bu baax a baax a baax waaw di fàttaliku it suñu mbokk mu baax mi nga xam ne moom lañ ci ñaanal di sëriñ Saliou Mbacke di suñu kilifa bàyyi ko woon jamono yële di ñaan suñu borom ñu dolli ko ñaan suñu borom njéggal ko yërëm ko te xaare ko ci àjjana gën a kawe waaw ba lépp loo xam ne doon na ko liggéeyal sëriñ bi ndax ku daan safoo jotaayu mel nii la ku daan dund sëriñ bi la ku daan tuur ay xéewal la ci bu déggee kàddu gu jëm ci sëriñ bi loola nag yaakaar naa doy na pas-pas doy na seere ci biir bàmmeel te loolu it ku ko xam te dund ak moom xam nga ne loolu rek la doon dund muy jëm sëriñ bi kon nag loolu doy na awlayam fa mu jëm kon nag yàlla na ko suñ borom gën a fayal doolu leen ñu ko tawféex doolu leen ñu ko jàmm ak sutura ak teraanga te ñi nga xam ne desandi nañ fi suñu borom bàyyi ñu fi ba yéene ji ak naal yi ak tawféex yi nga xam ne sumb nañ ko suñu borom may ñu kàttan ñu mën koo yeggale ba naalaat yeneen ba nga xam ne lépp dana yegg te lépp jëm ci sëriñ bi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di sant mbokk yi taalibe yi mbokki dëkkandoo yi bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn dañu gën a góorgóorlu gën a jàppaat liggéey bi gën a sax ci ak njub gën a sax ci jaamu yàlla liggéeyal sëriñ bi jaamoo ko yàlla buñ ko defee rek lépp dana baax àdduna ak alaaxira kon nag nañ sax ci loolu ñoo ngi leen sant suñu xol sedd na cant moom du weesu cant waaye suñu xel daal sedd na suñu xel dal na waaw fu nu mën di nekk it dañuy jàpp ne liggéey bi moom du laal suuf day jëm ci kanam rek waaw ndax lii fekk nañ tàmbali bi fekk nañ ñu fii mu toll xam nañ ne pas-pas rek moo koy doxal kon nag ñoo ngi ci sant yàlla bu baax a baax ci ñaan suñu borom musal ñu ci seytaane ak pexam noonu ak mboolem luy rëcc loo xam ne doomu aadama dana ko gàllankoor yàlla nañ ci yàlla musal ñu teew fi déew ni bëree kenn ku ne lay sa jafe-jafe ak sa yitte ak say jàngoro yomb na yàlla nañ ko yàlla saafaraal ci baaxu yàlla ak màggu yonenteem bi subhaanahu wa taala ak suñu baaxul sëriñ Seexuna Seex Ahmadul Xadim yàlla na suñu borom taas ci barkeem jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu
mu mel ne kon dañuy suubu ci waxtaan wi nga xam ne moo na tax a toog fii mooy waxtaan yi jëmmi ko tedd ki borom Tuubaa ni ñu ko miine itam ñu baaxoo ko leeral la noonu ci képp kuy dégg kàddu gi mooy waxtu wun di waxtaane jëmmam waxtaane woon jëmmam ngir jéem koo xamle ndax kenn xamu ko ba di ko xamle waxtaane woon ko itam ngir jéem koo xam ndax kooku kenn du ko xam du àddina du ba sàq du yomal xiyaam mu Sëñ Tuubaa waaye nag ku ñuy dégg la Sëñ Tuubaa dañ koy dégg ku la ëpp ak dégg ci moom moo lay gën a jariñ ci jëmmam niki maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridine daa gën a dégg Sëñ Tuubaa ñëpp moo tax mu ëpp tawféex ci borom Tuubaa ci ñëpp waxtaan bi nag day jëm ci benn tomb muy suñu diggante ak xasaayiti borom Tuubaa yi wakaana xan gi nga xam ne it mën naa ne mooy bis bi da duggaale ci biir waxtaan wi moom spécial la ci doon kon loolu mooy tomb bi sëñ Muhammad wax ne nu waxtaane ko te it muy lu mat a waxtaane mboolem koy jàng xasida ak ku ko jàngut war naa teewlu bu baax waxtaan wi day mel na dañuy wax ne ci biir yoonu murit mooy wenn yoon kii borom yoon wi di jëmmi ko tedd ki borom Tuubaa waaye biir yoon wi day mel ne dañ ci dégg ay kuréel maanaam dangay dégg ci biir yoon wi ñaari kuréel nga ciy dégg waaye lépp dafa bootuwaat ci yoonu murit waaye dañoo am melokaan woon amee ba tax ñu ràññi ko waat ci biir yoon wi ba mel ne dañoo am ay tur yoon wi ci njëkk mooy Baay Faal yi xam nga dangay dégg ñu yoonu murit ak Baay Faal yi moo tax fu ñu nee xalifa général de murit xalifa général de Baay Faal mooy lépp génn murit gi la kon day mel ne yoonu murit am na beneen kuréel bu ne ci biir boo xam ne dafa mel lu beru lu waral loolu mooy seenu doxin dafa spécial ndax ku xam Cheikh Ibra Fall xam ne moom daa jël léppam jox Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa boo jëlee si lépp jox ko dalay ber ci biir lim ber ba képp ku defut na yow dalay ràññee ci biir loolu doo dégg maan bellee su ma ràññee bellee loolu la ko suñ tari mu Cheikh Ibra waaye loolu taxumaa jóg ñaareelu kuréel bi ci biir yoonu murit mooy benn kuréel mooy ahlu xasaayid lu tax ahlu xasaayid te moo ne am na ñoo xam ne seen yitte jëpp dañ ko joyal jëme ko ci téere bi yàlla bi alxuraanu karim da nga dégg ahlu alxuraan déedéet jubluwumaa ci danay leeral léegi lan moo war a ahlu xasaayid ba fi ne Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla fi yàgg te wér buy woote dangay dégg mu ne maa ngi woote bisub jàng alxuraan di ko wax lan xam nga bu woote ñun ñëpp dugg nañ ndax ñun ñëpp ay jàngkat alxuraan lan dañ koy jàng kon ñun ñëpp dugg nañ ci biir woote boobu mboolem koo xam ne am murid nga rek na nga jàng alxuraan ndax kullu muridin bi yadu su fal yudim tilaawatan dégg nga waaye léegi nag bu waxee loolu moom Cheikh Mamadou Mountakha lu mu ci teg ak waa ahlu xasaayid léegi nag xasida kon jot na sëkk ñu xam lu mu doon sëñ bii ak sëñ bii dañoo am melokaan wu nu amee léegi melokaan yi nu amee nii damu leen maanaam judduwaale wuñ ko dina ndab léegi lan moo tax moo dab leen te moo ne seeni at bëriwut de te fi ne boo demoon seen kër ñoom am nay mag baa am na wayjur
waaye melokaan wi mu amee moom kott moo ko am ci seen kër seetlu nga loolu seen yus léegi lu waral loolu waa kay lan moo tax boo tàbbee ci kër nga fekk fa tu tànk boo xam ne ñaar fukki atam la muy def bëriwul nga fekk mu am benn style benn melokaan boo xam ne moom kott mooy nekk ci biir kër gi doon ci spécial loo ko def da koo maanaam benn da koo neex bu fekk man da koo neex rek nii wala lan moo ko touché loolu moom boo ko laajee du ko wax dafa xëy suba yëg ne faaw mu am melokaan bi loo ko def loolu la nga waxtaan muy xasaay léegi kon xasida kon man naa bàyyi xel ndax luñ ne mbind moo xam ne mbind arab la nga mën koo jàpp mu lay orienté du la jubbanti te du la tere du la digal du la jubbanti du maanaam du la tëkku nga dig kàddoom da ngay xëy suuf di ko jàng yëg ni sa xol mu ngi jeex jëm ci bu fekkee dañuy wax bëgg yàlla nii rek lan moo ci mën xasaay waaye lan mooy bëgg yàlla maam sopp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu gën a la ñëpp lan moo ci mën xasaay waaye lan mooy sopp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax mooy di ko tuddee nii rek naan dama bëgg yàlla déedéet dama bëgg yàlla tax nga bëgg yàlla ndax naafiq bu ñuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah wax nañ ko waaye àggu seeni xol da ngay dugg ci toolu xare bi di xare def lépp waaye taxul ma àgg ci seen xol kon maa bëgg yàlla taxutu bëgg yàlla maa bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam taxutu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye yow boo jëfee da nga xam ne da ngaa bëgg yàlla da ngaa bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa nag bi ko suñ borom wanee addina lépp di minutum sawara ndax araani rahmaanu sirra dunya yaaba asaayal xalqu duuna sunya loolu nag ci tënk moo tax ku tedd ki ci kattanam ak ci yërmandeem mu ne cëpp dóoru dunya ngir xetti li noonu ci ginnaaw bi ko rasulillahi sàkkoo ca moom ne ko yow faw nga ñëw ndax lii ma gis ay gone mënuñu koo régler magum jëm ma ko mën a régler te yaa war a ñëw mooy raama rasulillahi min ilahi kaw nii qaddimuhu wa abdallahi léegi bi suñu toog nag bi mu dikkee wootewu yoon waaye nag yoon woowu aw tur la muy muridullahi ilallahi minallahi ayna muridullahi moo tax Sëñ Tuubaa sax boo xoolee biir waxam boo ci génnee sa bopp rek da ngay xam ne yow doob jullit baaxoo ndax muridullahi bayut kenn mooy ku namm yàlla képp ku namm yàlla yaa ngi ci biir li Sëñ Tuubaa woote fi ne boo ne di ma murid rek mooy yow nammoo yàlla rek ku dul muridullahi rek am nga muridu loo doon waaye muridullahi moom képp koo xam ne ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ko dalee ca moom ba fii képp ku jug di jëm ci yàlla muridullahi nga waaye suñ bi nag da caa war a yoon te loolu moo ca man ku dul moom buñ dikkee day xool ceddo yi moo ne am na ñoo xam ne ñu ngi fan jàng alxuraan man ko lool waaye ñoo gënoon a yées ñëpp ci jamono jooja daanañ ko laawaane daa ko caaxuraan yi kon xàq bu dëgg ni ko fa Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ay daara lañ fekk lu tax mu tas daara ja ndax dëgg xàq ba fa nekkul sëñ bi loolu la jëkk nag ngir jëmmal ko muy leer gi ba mën a def ci yow dëgg li tax a jub lislaam léegi loolu nag Sëñ Tuubaa moo tax defaree moom rek moo ko man moom kott nga gis ñu naan diw de Sëñ Tuubaa ko defar dangaa mos a dégg keneen kuñ ne daa defaru ñu ne diwoo ko defar kuñ Sëñ Tuubaa mëstaan moo tax defaree Sëñ Tuubaa kenn fekk ko ci te fekk ko ci kenn léegi defaree googu nag nga xam ne moo taxoon Sëñ Tuubaa ñëw àddina ngir génne jaam ñi ci lëndëm yóbbu leen ci ak leer bañ mën a xàmmee ràññee mën a tege ci aw yoon muy siraatal mustaqim xàmmee ak dëgg ba mën caani génn ci ak nafiq bi Sëñ Tuubaa dikkee ci loolu la nekk jël ceddo yi jël ñi nga xam ne sax ay nit yàlla lanu ba xam yàlla téewut seen yoon woowa lañ ca gërëme Sëñ Tuubaa leen delloo siwaat moo tax nga gis ñëpp la ñuy baax la ñuy teg dañoo wëlbati ko yëkki Sëñ Tuubaa jox ko seen bopp ndax xam ne moom mooy jub moom mooy ki nga xam ne
ku dikkut ci moom doo xàmmee yoon wi ndax Sëñ Tuubaa moo yor leeru dëgg gi boo dégg amara nii rabbi bi an usarriha bi anna nii himamun wa malaasun wa mafsa fa man araadal xayra fii kilti dayna fa lelis bii yàlla ma digal na ma Ahmadu leeralal na yow sa jëmm yaay wéeruwaay wi yaay làquwaay wi yaay mucc waay wi tey ak ëllëg daane ku bëgg alxayra mooy aw yiw te ñëpp aw yi lañu bëgg ñu ñëw wéeru ci yow ku ko bëgg nag ñu ñëw jox la boppam fa lelis bii alxayra fii kilti daaray ni ku ko bëgg tey ak ëllëg Sëñ Tuubaa nga jox sa bopp léegi nag Sëñ Tuubaa moom bi ñëpp déggee woote bi te nam ma texe doo dégg mu naan xool yi nam ma texe ñëpp yàlla wommatal na ma leen ñëw xarabatil fujjaaru turan li siwaay wasaaraxal abraaru xubban li siwaay fujjaar yi muy kàccoor yi duñ ma dummoyu koo gis mu dummoyu Sëñ Tuubaa ab kàccoor la daan ne nag abraar yi wasaaraxal abraar nag xubban abraar yi yëpp innal abraara la fi naxee ni wa innal fujjaara la fi jëy nin abraar yi yëpp dañoo njëkkante ci sopp ma man Sëñ Tuubaa ndax xam nañu maa yor seenug leer ba ñu gisee ne mboolem alquran mooy téere jub bi siraatal mustaqim ndax moo la koy leeral Sëñ Tuubaa daal nag jëmmi njubug alquran njub ga min ci man daan ne ba tax na ku jàng alquranul karim lu alquran ji wér lu mu leer te ñëwoo ci Ahmadu doo jub man la ka leen xurufa wal alfaasa wadiya yahdi baxdahu xuffaasa xuffaas mooy jamu xaafis mboolem ñu mokkal alquran mooy xuffaas ñun ñëpp mokkal gi taxut mu jub lay tax a jub mooy wadi ci man yahdi al xuffaasa dégg nga Sëñ Tuubaa ba mooy njub gi léegi te jub mooy taxa huddal li muttaqin léegi Sëñ Tuubaa mooy jub gi moom léegi jub googu nag yàlla da ko teg ci loxoom ku bëgg tey jub ci Sëñ Tuubaa léegi Borom Tuubaa ci tënk mu ne fi di jubbanti di yare def ci mag ñi yàlla def son leen ak leer ba kenn ku ci nekk boo ko tuddoon tey mu doy sëkk waxtaane ko koo ci jël rek da ngay xam ne kii du kenn du moom boo jëlee Sëñ Jéeri Waraan Sugul kenn du kooka Sëñ Jéeri àggoon na ci di fëgg asamaan juróom-ñaar bokkoon na ci màqaamam àggoon na ci di waxtaan ak yàlla Sëñ Jéeri nee na maa dem ba ci yàlla mu ne ma Ahmadu wala fi boo fi dikkaatee te joxoo ko sa bopp dëgg goo fi indi ma soppi ko fen tàbbal sa war yaa ngi moom Sëñ Jéeri Sëñ Tuubaa ko defar Sëñ Jéeri Sëñ Muudu Faajama ñang Sëñ Tuubaa ko defar àggoon na ci Sëñ Muudu Faajama ñang malaaka yi bu ñuy déyante da koy dégg Sëñ daane ko baax na waaye dëgg yëf yi maa ko yor ñëwal mu ne ko lan mooy dëgg ji mu ne ko nga fekk nga bokk ci jotaay ba te loolu jëmbuloo koy maye mu jëmbul Sëñ Tuubaa def ci moom loola dégg nga koo ci jël rek noonu waaye léegi Sëñ Tuubaa moom nekk fi wax ne moo yor njëriñu waraa nafahan ñi leen fa waraa law laa nafal waraa maa bittu fi dunya laylatul waahid léegi dikk fi te sëñ bi du maanaam du jamono jooju la fi ñëw sëñ bi daay ñëwaat léegi si musaak naan ko sëriñ bi day mag day ñëw dellu ñëwati yàllaa ko rek mu dugg xeej dem waaye kenn juru ko sëñ musaak wax loolu kon sëñ bi dikk na yoon te yàgg yi dégg na ko leer Sëñ Tuubaa nee na yonent yi fi lañ ma fekk ma àndal ñoom gindi leen jubbanti leen ñu dellu yonent yëpp nag la wax daani rabbi wal xaliilu maa baytun ba ne Ibrahima sax maa ko woon Kaaba ga ba mu koy wax bisu keroog xëy ba ko suñu borom nee ko àndal ak Ismaayla ngeen tabaxaat Kaaba ga Sëñ Tuubaa nee na yàlla dërëm Ahmadu gunge ko te woon ko daani la wax daani rabbi daani woote la noon gi mënu wiqaaya la yaa mutakallim la te fexar ak faahil la wal xaliilu gis nga Ibrahima xalilullaahi maa fu ngeen jëm mu ne baytu ca néegam ba ngir ma tabax ko boo ko tabaxee wu noppi nag ilaa siyaarati yi bu ñu ko siyaare xam nga lu wax xet man jiitu ne mina sama jamono yi li ñu bind nee na yàgg na lool mbir ma asaabu kaf bi da nga dégg Sëñ Tuubaa lu mu la wax biñ ko laajee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne dem leen ba ëllëg fàtte insha Allah ba mun ñeent fukki fan Jibril ñëwut biñ ko laajee Sëñ Tuubaa lu mu wax laaj leen ko daam ñii ca la bokkoon ndax man ooma jot te nekk li ci laam mi ngi doon ma dàq daam ñii saa gone la ca la bokkoon Sëñ Tuubaa ñoo dajale woon waaye moom bañ ko laajee moom dane man fekke woon naa ko xam nga da nga dégg Sëñ Tuubaa naan seeni tur sax man xam naa ko ndax maa ko fekke woon Sëñ Tuubaa moo leen juddulu fi ne waa asaabu ko si Sëñ Tuubaa moo leen juddulu
sëñ daa wax naan loo waa asal ko fi sëñ bee leen dimbali laa wax nee na bokkoon naa ci waaye boo ca kenn ca ñoom yam liqaa muksalina marnus dabarnus saasanus kafas tasayus xidmeer mooy seen xaj ba mooy suñu tur suñ taa dene raafaqtu ahlal kahfi àndoon na maag waa asaabu kahfi maa ngi woon ci seen biir man Sëñ Tuubaa waaye faaraaxtul xandat jëm naa ca limba bokkuma ca limba ñu ne ko Mbàkke yàgg na ne mën a yàggut kër anbiyaa ni ko yonent yi itam fi lañ ma fekk maa ngi ñoom ñoo ànd mu leen di gindi fii man taxaa laax na Sëñ Tuubaa loolu doo dégg sëñ Musaa Ka naan ko sëriñ ba daaneel gaynde nga xotti yoonam ne xuma nuuxin lawal bañam ya rey noona mais Cheikh Bamba nee na moo leen joxoon mbóotal yi ñëpp suñ biir dem gindi moom waaw ñëpp laa wax yonent yi xut bi man bàyyi ma kenn boo dégg naa si sama xam-xam la yàlla gindee yonent yi ak xut bi sama xam-xam la yàlla gindee yonent yi hilmiya yahdi al asfiya wa nuqaba asfiya wa nuqaba yi sama xam-xam leen yàlla gindee mooy yonent yi xut bi sëñ Tuubaa loolu wax waaye sëñ Tuubaa moom nag bi mu demee bay toxal ab jotaay sëñ Tuubaa du ko fi jub sëñ Tuubaa du faatu waaye day fatu gaa yi xamee wuñ faatu ak fatu daa nga dégg mu naan sëñ Modou Moustapha al Karim ak sëñ Mouhamadou al Fadal Mouhamadou Moustapha Mouhamadou Fadal sëñ ma sàmm woo leen bis ne leen dama ci kanam tuuti nag yeggutu dara danaa fatu ndeke mi ngi jublu maanaam toxal liggéey bi mu ne fatu gaa yi nag yàq ko di ko tuumaal ci ginnaaw naan faatu Sëñ Tuubaa nee na dund ak dee bi ñu koy bind maa ngi taxaw xam nga allasi xalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsan Sëñ Tuubaa ne bi yàlla bind nag dee maa ngi taxaw ndax man qabla xalqi laa moo tax njëkk yàlla bind bindee fi lu yàlla bind fi dama fekk doo ko ñu tënk moom ndax gannaaw bu ñu ko bind ngi fi te yàlla dee la njëkk bind ci bind moo tax kenn mën moo tax kafaaniyal baaqi al mawta wal ada walaysa lii fii lawhihi min ajali yàlla bind kafaaniyal kaafi hada wal wajali walaysa lii fii lawhihi min ajali lu yàlla bind waaw mbooleem lu yàlla bind laataa mu koy bind mi ngi fi woon mbooleem lu yàlla bind rek laataa yàlla di ko bind Sëñ Tuubaa ngi fi woon waaw waaye nag ba tey bokkul ci li ñu bind moom daa mat di leeral xam boo waxee lu yàlla bind rek laataa yàlla di ko bind mi ngi fi woon mën naa jiitu moom ñu bind ko ba noppi doo ko bind leneen li nastaxalillahu min al xalqi maha loolu bi hidaaya xamaha yàlla moo ma seppee moo ma noccee ci lépp lu bind ni bokkoo ci yow Ahmadu berul nee doo ko bind ndax xablal xalqi saadatil wujud xablal xalqi sabataha wa kunta li bi tilqi ajaabani rahmaan xablal xalqi saboxiina al fasnatin bi haq allamani maa kaana qablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi naajaytuhu qablu tanaajiyal xalim wa fi munaajaatiya xuttalil hulum ak naajaytuhu qablu tanaajiyal muhib yëpp ci qablu lay wax njëkkam nga moom Sëñ Tuubaa njëkkuk Sëñ Tuubaa googu doo dégg naan ko yàlla la jiital ca xaddiim tudde la Ahmad al Xaddiim jiitu nga aadamaa ci doom jiitu mboolem xarnu bi sëñ Musaa Ka wax loolu kon sëñ moom bokku fi moom waaw ngir ngi digg Sëñ Tuubaa nii day mel ne am na ci ñoo xam ne gan la ci ñoom man ci jamono ji maam jamono ji Sëñ Tuubaa bi ngay wax nii am na ci ñoo xam ne gan la ci ñoom ndax ñoom Sëñ Tuubaa mi leen di wax boobu la ñii waaw man ñii de moom moo ko waxal boppam moom léegi nag Sëñ Tuubaa yi dafa bari dafa am Sëñ Tuubaa xam laa xam waaw Sëñ Tuubaa moo xam ne laataa yàlla di sàkk dara daa moom ak Sëñ Tuubaa baax dal xalqi mu léegi amiin bi yàlla sàkkee dara Sëñ Tuubaa moom ak Sëñ Tuubaa fil xalqi ci mbindee fi waaw léegi ku ko ràññiwul rek da ngay jub ndax gars yi dañuy waxtaane Sëñ Tuubaa fil xalqi waaw waaye waxtaane Sëñ Tuubaa baax dal xalqi ak xablal xalqi ak xablal xalqi waaw yëpp ay borom Tuubaa la
moo tax nga dégg nag yii ci moom la ko mën a dégg léegi nag ñii nag nga xam ne doo dégg mu naan ko xam nga nii sëñ Moussa Ka koy sëñ Mbay Jaxate dana ko yow kenn du sama xeet waaye wax daal ma ko jiitu xam nga lu jiitu wax ji dana ko yow amatuloo xeet léegi kenn moo amul xeet sëñ Cheikh loolu am nay xeet loo gis am na lu mu xeetool sëñ bi ne ko yow amoo xeet xam nga léegi ko amul xeet yow kon da nga wax ko lu mën a doon mu ne ko kenn du saw xeet waaye yàlla da saw xeet wax bi ma taxawal nga waaye du ma ci taxaw doo mën a téye yëpp waaye doo nekk téye yëpp te suñu borom lay sa kamis ni sëy mu ne ko yow suñ tubaab yàlla da saw xeet moo tax li wax dam xayaat yi la xayaat yi léegi kon kay moo di aw xeetam moo tax mu ne jël dundam gi daf ci dundam gi jaxase ko mu jël dund doon jël doon xeetam moo tax mu ne jaarullahi ma dëkkaale moom loolu suñu daal bind na ko de dégg nga maanaam bu fekkoon ne yàlla ku am kuy am famille la suñ tubaab ci xeetam suñu borom la bokk ndax nga ne fa laa jógee umma lasi min al ilahi xostu xaaba xanil kaw ni wa fihi fastu moo tax sëñ bay naan ko diggante sëriñ beeg yàlla raw na xel ak xalam te raw njort man day seeni diggante dama ëlëm ak naan ko lu nekk nag yàllaa ko moom faf na la jébbal la mu moom ma faf du yow nga faf du moom seeni diggante ko rafet yaa ngi dégg loolu léegi suñ boobu nag biñ ci nekkee di jëriñe njëriñ di nga sëñ bay noonu ko wax sëñ bay jaxate bu suñ tubaa ñëwee mbooleem doon njëriñ yàlla da ko rocc ca jëmm yooye ak ca barab yooye jox suñ tubaa na ko yow nii yaay jëriñe faw abat fii ba fu ñu ku mën a doon yaa ko jox njëriñ li baa di jëriñ ñun ci lañ bokk la biit wut lépp ñu tey jii ni denc ci yow la biit wut nekkatul makka ki faas ak xaay makka ak faas muy fa si bu xëyri jëlari newoon la fa nekkoon lépp yàlla ma ko fa defe moo ko wëq jox sëñ Tuubaa xanaa yàlla di ko mën boo nangu ne yàllaa ko fa def rek yàlla ma ko fa mën na ko fa jël jox ko sëñ Tuubaa makkaate faasaki xaay ko as njëriñ masa nekk ak barke din na fa tey ay xotu bis fépp yéen ñu bam yaa di ngi naay dégg nga moo tax suñu daan lawoo xitaab yi xaama tare sa suñ la daa bokk at yéen la tii timiiri bala baa fu ngeen gisug leer fii lay bawoo ci bokk at mu barake di njëriñ bu leen ko jox waaw suñu Tuubaa moom nag bi nga xam ne bëgg naa foto moom def maa ngi ci xasida yi dama koy tënk rek wàcce léegi bu fekkoon ne suñ boobu suñ Tuubaa bu fekkoon ne jëmm ju fi jóge la suñ Tuubaa jox ko njëriñul mbindee fi ñun fu ñu jëriñoo ah te moo ne ad-durru wan naf'u min ar-rahmani waaye laysa min al-bidaani wa sudaani njëriñ moom kuy judd di faatu mënu ko yor ku jiitu lépp li fi sax ko mën a yor ndax ñëpp dañ leen war a jëriñ moo tax waaye Sëñ Tuubaa bu fekkoon dañ ko fi jëlee ñun suñ mën a kër ñu ko def Sëñ Tuubaa bu fi jóge woon du mel ni ak saxam ñoo wala lii léegi sëñ bi xam ne dana toxal ab jotaay te ñun duñ fa jote te dañuy ñëwaat jamono sëñ bi xam ne du solution njëriñ loolee mu doon jox maam sëñ Bay Saar ba mel ni mel jox ko maa ngi si saa jënd ba maa ngi saa jënd mel ni mel jox ko mag ñi bañ toog fi di leen waxtaane njëriñ loolu dañ koy dégg rek waaye duñ jot Sëñ Tuubaa waajal xasaay fekk moom ma ngi ko waaj di ko bind di ko sotti leeram gi di ko sotti mbóotam gi jël jotam yëpp moom Sëñ Tuubaa def ko ci jël léppam def ci mbind mi waajal ko di ci soññ mag ñi ñu koy jàng di ko jàng di ko jàng di ko jàng ci nekkam di ko jàng ba ci jamono ji nga waxee yow xasida yooyu nag la Sëñ Tuubaa bëggoon bëgg ko ci mag ñi di def ko ci ñoom bañ ñeeleen bañ mel ni yàlla bëgg loolu la Sëñ Tuubaa def ci xasaa it yii ba noppi xiirtannu ci ñu ko jàng moo tax xasaa it mënuñu ko ñàkk bañ a jàng te buñ ko jàngee mel ni Sëñ Tuubaa bëgg fi ne boo gisee ni gis nga boo gisee nataali mag ñi ñoo toppoon Sëñ Tuubaa xool suñuy nataal benn nataal la ñoo bokk col ñuy nuree xar kanam ñoo bokk jëfalin ñoo bokk waxin te boo gëstu mag ñi nga xam ne na mag ngaa waxee noonu la jàngir xasaa bi waxee ndax Sëñ Tuubaa moo ko def leeram gi te leeram ku ko namp melokaanu yim ki nampal nga yore Sëñ Tuubaa moo tax ki jàng xasida moo gën ku ko jàngut xasaayit ki koy jàng moo gën ku ko jàngut te moo gënoon Sëñ Tuubaa ci kaw suuf ndax xam nga tax xasida daa boole lu baax lépp fi ne génn ñii xam nga ñu ngi nodd nga xam ne yàllaa ko digle Sëñ Tuubaa nee na gan nangu laa jël def ci xasida yi ba def xasida yi tiim ko
te julli lu màgg la julli lu màgg la julli lu màgg la rawatina gan nangu nag suñu Tuubaa ne sama téere yii daa boole julli waaye gan nangu kaye na ko la ñaan kitaabati min sal yow mi fawqa salaatin ku bi ret wasoon léegi ku ca nekk yow ku la kan moo la mën a gunni te jaamu yàlla donc ñun dañuy jaamu yàlla dañuy jur di woor def lépp waaye xam nañ ne li ñuy mos ci yàlla leerub yàlla ci xasaay lañ ko mose leer suñu borom bi nga xam ne mooy leer bi nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a mos ñu mooy juñoo suñu roo xasaay it mën a koy nampal tiim dañuy julli te suñ Tuubaa moo ne boo leen xeeti xibaar bi yëpp iblis namm na ci waaye mu ko def na ko gaa yi defee te waaye iblis la daan na band sama xasida yi ndax isaa katabtu aw xërëxtu xër wala iblisa fawran maa man taqa wala xasida ko ma iblis mënu dara waaye lu xasaay iblis day julli gu nangu ko fi man fii gu nangu laa ndax inna salaata mahru sala benn baax donc ko am bàyyi ma yàlla bàyyi fen bàyyi jëw bàyyi rambaaj sab xool defaru nga jublu yàlla benn julli baax kon waaw lan moo tax ba léegi ñu ñaa ngi julli te mooy jàkk yi ñuy jullee ñu moo faa bàyyi xaalis ñu moo faa bàyyi téléphone te nga teg say daal léeg-léeg si da nga ñëw ñu dóor say daal te moo ne ki julli woon na ko yóbbu julli gën nañ ko waaye bul nangu di ko man waaye xasida boo ne ko càpp téye sa melokaan lay njëkk judd mën naa la ah melokaan wu di moom yàlla gërëma ko baax na loolu waaye am na melokaan yu gën a woo xam ne gën na ko gërëm mooy nga sol yére yu jot na saxaaba yi daa soloo yére yu jot nga koy sol ba ko la gis ne sëñ bi amaana sax yow doob sëriñ waaye maanaam da nga xam ne li muy bëgg-bëggub suñu borom muy bëgg-bëggub suñu Tuubaa nga sol nga tàmbal nag daay jin ya ak peew ya ak bëri ya ak ceen ya lépp nga koy sànni daal di jël baylaat jël maxtu daal di jël caaya dégg nga ak ay double talon di ko sol te loolu suñu ablaat ñena iblis da ko daw iblis tolub murit nee na mbir bi moo ne tëll iblis gis nga so ak bàyyaa ba maxtu iblis da lay daw ma ne bu ko nangul Seydina Omar mi nga xam ne mbir bi mu dugg ñeent fukki fan iblis dina jaar bañal ko gaa yi Sëñ Tuubaa yi waaw bu ko nangul Omar ba bañal gaa yi Sëñ Tuubaa yi boo ko nangulee Omar mi nga xam ne mbir bi mu ngi suubu iblis daw ko ñeent fukki fan gaa yi Sëñ Tuubaa yi moom xam nga ne amul morom amul morom kat si ma sàmba si ma sàmba waxoon ni Sëñ Tuubaa moo ne ko Sëñ Tuubaa dane ko ma sàmba mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu leen jël seeni ndeyjoor di ko teg ci ay dem joor bu leen jël seeni ndeyjoor di ko teg ci ay dem joor bu leen jël seeni ndeyjoor di ko teg ci ay ginnaaw kër lu waral loolu mu ne ndax sama kenn ci yéen mooy wecc ñaari saxaaba yu ne Ababacar ngay jël pilis ci Omar égal bi si ñaam bu jël te loolu mën naa la ko weexal sax ba mu gën a dugg si bopp ne suñ borom day àtte jëmm ci jëmm fi ne noonu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas fu ne xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoo gën xeet ñëpp lu tax ñu gën dañ koy dàq def dara Rasulullah moo gën ñëpp moo tax aw xeetam ni moroom xeetu kenn asaabu kahfi gii mu tudd lan moo tax fuñ tudde kenn ca ñoom tudd xaj ba xaj ba lu mu def ba fuñ tuddee fu ñee kenn ne xaj ba nga xam ne xaj ba mag seen maqaam la yor mooy tudd gi ñu tudd asaabu kahfi te mbokk ci seen biir ñu doon xare Badar fas yi ñuy gën di fa xare fas wu dem ba jëriñ nga furi ma dong du moromu ñeent fukki wàllu kër mi furi fas wa waaw fas moom naka la war a mën a ñëw wàllu kër mi fas dëggut di kon boo ko nangul fas ba ba ñëpp gaa yi Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa bu morom ndax yàlla dina la àtte ci jëmm ñi leen war moo tax mu joxe àtte boobu ñun nag Sëñ Tuubaa men àndal moo tax yàlla jox ñu àtte ku ànd ak Sëñ Tuubaa moo tax moom dafa ne inna lasina ta'allaqu biya faaqu xayrihum ila yawm qiyamati xasaay ñi ma la wax si Muhammad loo am ci sa bopp moo la ko def li gaa yi wax ci ginnaaw ak li ñu yëg bokkut ñun bu ñu yëgee yàlla xasaay it la waaw maam gars yi dañuy jaawale jaamu yàlla ak yëg yàlla te moo ne jaamu yi kay yëg nga ci bëgg. waaw Sëñ Tuubaa dina fekk jaamu yàlla. waaw muy waxtu julli jot. nga julli. suba tisbaar takkusaan timis gee. maam waxtu jotee da ngay dem julli. Màkka. waxtu maam bu waxtu jotee nga dem defi. weeru koor. su waxtu wi jotee nga dem defi. loolu mooy jaamu yàlla. Sëñ Tuubaa dafay indi yëg yàlla.
te xasaayid yi moo lay yëgal yàlla ndax xasida maam Cheikh Ibrahima Fall baabu muridina wal muridaat daa wax ne ak julli lu mu doom fàttaliku suñu borom mu ne ko fàttaliku suñu borom mu ne ko xanaa kon ku sëlmal lan laa war a rey daane doom diggante laxas ak lëmas fàtte yàlla xëy ba di ko fàttaliku laxas mooy bi nga juddoo bañ laxas la ak boo faatoo bañ lëmas la nee na fàtte yàlla xëju ci diggante bi jànkatu xasida rek ngay gis jànkatu xasida rek ngay gis muy nelaw te loolu la xam ngeen muy nelaw am xelam nekk ci yàlla jànkatu xasida moom ngay gis nii mu toog yoru xasida aw làmmiñam mi ngi ci xasida jànkatu xasida ngay gis mu nekk ci biir marché ba di jaay ko jën waaye am xelam mi ngi ci yàlla waaw ndax xasida leerug yàlla la xasaayid suñ boor day leerug suñ borom haajat xasaayid yi xuluubal jundi wa sikruhu xakiimu kan sul hindi haajat xuluuba jumlatil amlaaki xasaayid yi binniiri dil iflaak te moo ne am na ko ma ko laaj ma ne ko lan moo la suñ taam bu ne isaak maanaam bu ne bu may bind malaaka yi suñ borom yi dañuy sàbbaal seen borom wa sabaxat malaayka tibaa ma ne ndax kon suñ tubaa bi ñu bind xasida yi ba malaayka yi di sàbbaal daa fekkutoon malaayka yi ci sàbbaal am déet ndax daa fekkutoon malaayka yi sàbbaal ba mu nag boo bindee sàbbaal leen seen borom kon nga xeetu sàbbaal lañ ko sàbbaal suñ tubaa neen sama xasida yi day yokk malaayka yi tawxiid te malaayka yi dafa ci leer la ko suñu borom bind du lekk du naan du dem wanag sabbal suñu borom kot ci la nekk di taqdis seet la suñu borom rek waa kooku gën xeetu leer a ko mën a yëngal bam xaalu ba xol bi di yëngu di fuur mu yokk ay sabbalam ca kaw suñu tawee sama mbind mi kott moo ko man ndax sama mbind mi doole gi daa ëpp doole lu ngeen mën a dégg ba la ñu mën a gis moom xasaay yi moo tax suñ tubaab da ngay dégg mu ne sama xasida genn waxuma xasida ëpp na sama bayit benn bayit suñ daanee benn bayit ëpp na sama araf suñ tubaab ne araf ëpp na sama daaji suñ daanee daaji kott boo ko jëlee boolem saxaaba yi ña doon xare Badar seen béréb ya nga dawele ko sama ndoxum daaj bi suñ morom fa yàlla maamu mi daal di kët di mayu suhada fii xasawaati man bi fawsin sahida te kenn ca ñoom dong waxuma kenn ca ñoom waaye fas lañ waroon damaa jëlal fas waaye fuurit ma du ma war moom wàllu kaamil suñ tabaane waxuma seeni fuurit waxuma fas ya waxuma saxaaba yi del gi leen taxadul ay sahid laa ne sama ndoxam daal du suñ moroom. loolu tamit da ngay delluwaat ci xadis. waaw. dereeti saxaaba def na ab yéefar jullit. ab jullit. waaw ndax xam sax ñëpp ko xam wala ko ñu jàng taarix xam na Hind li ko dugal ci jullit ji mi ngi bàyyi ko ci dereeti Seydina Hamza muy dereeti saxaaba mooy ba mu yabalee wax si mu ray ko ba noppi xar nandu ba jël xol ba maanaam yii boobu mu yee xol bi deret ji kàbbi ci jëmmam loolu ci la yàlla sukkandiku ne maanaam faw day tur moom doon jullit moom ma wax si suñ tubaab nag waxut dereeti Hamza mbooleem ñoom ñëpp la wax soo dajalee seeni deret ban dajaloo man sama ndoxum daanu ñoo toog loolu maqaama la suhadaa u jamxu la ñëpp sama ndoxum daa du seen morom maa ummi daay bii kat bi maa yi suhadaa sama ndoxum daa ma ne waaw kon nga bu ñëwee xasida yi ko jàng dem àjjana da nga koy gëm automatiquement moom baa wedd yàlla xamoon naa léegi dereeti Seydina Hamza moo tax Hind tuub ba suñu borom jéggi ci coobareem ak yërmandeem tabaka àjjana deret jooju suñu taanee sama ndoxum daa mi moo leen man yow mi nekk ndoxum daa mi nag di ko naan guddeeg bëccëg suba ak ngoon te nee na moo ko man la wax xam nga suñu taanu wax dane xasida dana na yóbbu ca yàlla ndax tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bilaa xalwatin wala abqaaka maax naa te coow li àgg ci yàlla rek la te suñ tubaakat daan wax ne wasaxa anna awliyaa il waasilin maa wasalu ila ilahi l alamin waaye bi kasrati l ahmali kasalaati xam nga loolu mooy lan waxat ji baytillahi wa sakaati xam nga suñu daal ne wér na
wér na ne gaa ya yegg ci yàlla wàllu ya yoon yan jaar ba yegg ci yàlla du bëri jëf yu baax bi kasratil ahmaali daane kasalaati ni ki julli suñ tubaab ne nag ku ca jaar doo yegg ci yàlla waxaj ji bayti ak aj màkka ak yu ajultum ci yàlla ak jaamu yàlla suñu taa bind loolu ñu ne ko mbàkk luy tax àgg ci yàlla mooy tawassilu aqlaam ilallaahi haabidan bilaa xalootin wala ab xaakam ax naa te yàlla boo ci yeggee da ngay yëg jëmmam te yëg yàlla dafa tiim di ko jaamu waaye jaamu gi ci nga mën a jële yëg gi waaye suñu borom boo ko yëgatee doo mante def dara lu ko naqari mu yëg suñu borom ba ci biir julli sax loolu ne gaa yi ñaan la biir julli gi na nga góorgóor ba sama xel bu mu xaar dul yàlla ba sa boo ëppalee ci sa xalaat gi nga xaar ci àdduna sax julli gi baaxul nañ la wax di léegi yëg googu nag bu fekkee ne sëñ bi sóob na la ci leeroog suñu borom ba yow pays intérieur la doon ci jëmm te loolu leeru xasaayit moo ko man xas gi nag buñ ko jël def ko mbind moo xam ne benn waaye fi ñëwoon déedéet sëñ taa dene mbind mi ca lawhul mahfuus la jóge fa alquranul karim jóge fa la mbind mi jóge innahu la quranun majidun fii lawhin mahfuus innaha sa nuqila min lawhin mahfuus moo tax mu ne man xafisa baytan min abyaati lati madaxtu mas nga dégg lu mel noonu ku mokkal ñaari baytan ñaari bayit min abyaati lati madaxtu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yii ma tagg yoon saa sallam nee na daxala jannatin da ngay tabbi àjjana force bi xayri xisaab te kenn du xisaab suñ mu jox ba ne ko wa in kaana kaafiran mbàkk bu yëg yéefar nag mu ne ko naxam waaw yaa muhammadu laa takun xasuuda ndax fa inna allaha laysa bi xasuudin yàlla soxorut kon xasida sëñ Tuubaa nee na mboolem secret yi mboolem jaamu yi mboolem njariñ yi yàlla da koo dëxañ ci biir xasaayid yi dégg ngeen ko ba tey liñ ma jamia ma tafaraqa la daa xat yi minal xayri wasafi xaladaa yi ya tàqaliku woon yëpp yàlla dajale na ko sama xasaayid yi duuna makaati bi xibaadaatu maha ma ne waxi sëñ Tuubaa dañ ko war a gëm buñ ko gëmee dañ ko war a dund buñ ko dundee dañ ko war a waneewu dégg nga te loolu léeg-léeg da nga gis ku la ci bëgg a génne naa la xasida baax na waaye lan lu tiim julli tiim woor tiim asaka tiim ak makka nga nekk ci di ko jàng te yow mi ci nekk kat ci lay xoolal ci lay jéem a xutba ak la wax sax ñëwoo ko ci dara yow bëggoo mel ne moom fara bi ci jub bi ci mbaax kii wax yow naan la si mbir te nga bàyyi lii xool ko kaw ak suuf ba xam bëgg nga mel ne moom tàmbali la ci col gi ndax lim sol bëgg nga koo sol yow li jotaay yi ñuy toog jotaay yi fréquente ndax yow maanaam sa kersa may na la ngay fréquente wala déet te boo joxoon en général doo bëgg sax toog ko muy toog boo bëgg mel ni mel waaye léegi kooku moo ñu doon ay leçon ci xasaayid te Sëñ Tuubaa jëmm moom daa ko jàng bay xaalu daa ko jàng bay suppli ko moom Sëñ Tuubaa xanaa lu waay nit daa jege Sëñ Tuubaa ci dara Sëñ Tuubaa di jàng xasida yi di ko durus di ko jàng di ko durus di ko yëkkati ñu koy yëkkati muy daanu Sëñ Tuubaa di jox alalam sëñ bi di ko soññee lor kay yow ku la bëgg a lor kay mooy bàyyil xasida rek bàyyil xasida moom mooy bàyyil Sëñ Tuubaa bi ni ci maam moom nan jàpp mbind mi nan ko jàpp see blaat nii ku see blaat ngaa wax kenn gën a ko bëgg gën a bëgg Sëñ Tuubaa xam nga lu wax man xam la xat day ñëw ma kenn ci sama diggante ak sama borom ñëw ma kenn sama diggante ak Sëñ Tuubaa te li ma ko may mooy menul bàyyil xadim menul bàyyil xadim na si blaat la sëñ Basiru moom Sëñ Tuubaa mii da ngay gis ne amoon néeg boo xam ne ma faa taxal bis la ko tudde woon néegu ma faa taxal bis nga xam ne wax wu ci duggee rek ma faa bis doo ngay jàng sëñ Fallu ngeen xam ko wakkaana xaqan wakkaana xaqan nii nga xam ne mooy borom bis bi nga xam ne ci may bàyyi sëñ Moor moo wéere ci wakkaana xaqan mu daaneel sëñ moom bis mi xaddi maam fi nga wàccee say kàddu muy ku tedd ci borom Tuubaa moom bind xaside yi wëlbatiku di daanu jël ci xasaay bi ak yéemu ci mbind mi Sëriñ Fall Buuba moo wax ne ci nettali Sëriñ Alaaji Mbàkke fekk naa ko moom ku tedd ki borom Tuubaa ni murid yi def toog di duruus nee na maa ko fekk mu toog di duruus
xasida wa kaana haqqan waaw moom ku baax ki waaw si Saliou Mbacké dande moom seet laxaat moom si champs yi borom Tuubaa xasida yi moo di mbiram nañu ci mooy wurus de moom du fi përëm dane day may njub di may njëggal ak ngërëm ak jege Sayxunal Xadiimi làq ndam dane borom Tuubaa daana duruus di yëkkati lii doy na soññee ku xamul na xamati Seex Faal boobu nee na maa fekk Sëñ Tuubaa mu jublu penn di duruus xasida wa kaana haqqan nee na ma toog di ko diglu ba ci yàgg mu soppeeku waaw ci xasida gi nee day jàng xasida gi di jàng xasida gi ba ci yàgg moom ku baax ki moo soppeeku nee na bayit mu àgg neen danaan ndekk te bind naa lu mel nii maam bi yéemu ci bayit bi waaw ndekk te bind naa lu mel nii waaw kon li mu doon wax léegi bu dee Sëñ Tuubaa moom personnalité moom ci moom la dëppee ndegam moom moo daan doxee noonu ci mbind mi sàkkantuma ak nit ordinaire nii yaa jaahilan xattiya fawqa sanni wa sanna xayri ya asimal man ni waaw loolu leneen la xasida gi di wa kaana haqqan alayna nasrul muminin gaa yi ngërëmul yàlla la ñuy sàkku moo leen teree nelaw koo gis loolu lay sàkku Sëñ Tuubaa nee na xasida gii di wa kaana haqqan bi ma koy bind laataa may bind benn baat la ma yàlla ne Ahmadu loolu ngay bëgg a bind day def naa ko muy sama ngërëm man bind gu ko de waaw def ko muy ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ngay bëgg a bind def naa ko muy mbégte mboolem jullit ñi gën ñi ñu góor ñi ak di jigéen ñi waaw ci tarjumaan ja nag la ko wax yaa man jaala la wax yaa man jaala yow mi def haasihi xuruufa yi lay araf jublu ko ci de ci tarjumaan ji la bind loolu ñëw ko ci xasida gi haasihi xuruufa yi lay xaraf riddaaka muy sa ngërëm waaw ngërëmul yàlla rek la gaa yi sàkk te mooy dàq àjjana ngërëmal yàlla Sëñ Tuubaa nee na xasida gii du moom moo ko def de yàlla moo ko def ne araf yi araf wu ne ngërëmul yàlla la xasida wa kaana haqqan di ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di mbégteem mbooleem ñu gëm ñëpp wa kaana haqqan Sëñ Tuubaa nee na mooy seen mbégte waaw mooy seen mbégte moo tax ko tedd ci daan wax naan ci ak jàngale daa wax ne mbooleem lu ma leen defal ci adduna ak la ma leen dig ci àllaaxira maa ngi ko amee ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ku tedd ki boo ko wax waaye waxama nag ci caagi ne campagne wala dara waaye Sëñ Tuubaa wax loolu Sëñ Tuubaa moo wax loolu moo ne yéen murid yi li ma leen defal ci adduna ak la ma leen dig ëllëg maa ngi ko amee ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin waaw te loolu soxna Aysatu Gaawoon wax na ko waaw xasida gi xasida gu doy waar la waaw xasida gu doy waar la Sëñ Tuubaa xasida gi daan ko yëg waaw yëg si Seex li mu ci wax rek doy na sëkk ci taarif bi boo ko diglu rek da nga xam ne xasida gi xasida gu doy waar la asaluhu kawnatihil xasida xaarixatan loolu laa tëj lépp dafa doy waar moom xasida gi moo doy waar ci bëgg borom Tuubaa ba nga xam ne mooy gën a bëgg ñëpp borom Tuubaa jàppal xasida gi waaw ne ko cas xool darajee aji màgg ji du daanu du dara xasida wa kaana haqqan képp ku koy jàng nag laa wax de xuma na nga koy jàng nii comme li xew léegi doonte Sëñ Tuubaa ko ci digge Sëñ Tuubaa yim ci defeñ dafa bari yim ci digge dafa bari boo koy jàng ngir loolu nag taxul may wax dama ne ki koy jàng ngir Sëñ Tuubaa kese kenn du la gën a ñàkk sago ci Sëñ Tuubaa waaw waxuma nag nga koy jàng ngir leneen ndax Sëñ Tuubaa lim ci digge dafa bari te dégg ngeen ko ci nettali yi ñu bari nag am na ñoo xam ne foofu la ñu yem waaye xasida gi
boo bëggee bëgg borom Tuubaa ba doo ko yebaleeg dara dee ko jàng waaw te loolu rekk ci am solo waaw loolu rekk ci am solo ndax dañoo ne Sëriñ Tuubaa su waxee ne xool yi ñi nar a texe ñëpp jublu nañ ma bëgg ma man Sëriñ Tuubaa faw mu manifesté wu nag ci xasida gi mënut a ñàkk faw mu manifesté wu ci te Sëriñ Tuubaa dinañ ko yëg dañuy wax ne ku tedd ki su mosaana tëju ba mag ñi jaaxle ci moom lenn rekk la ñuy gis ne moom képp ko mën a génne mooy ñu ñëw ci barak bi toog di ko waxtaanee moom Sëriñ Tuubaa nii ñuy def wala ñu yëkkati xasida fu nu ko mos a defee ku tedd ki lu mu mënoon a jàpp da koy bàyyi ndax dañoo wax ne Sëriñ Tuubaa ñëpp la ñàkk jot waaye ñàkkul jot xasida yi waaw mag moo gis nag ak ku mën a doon bis bëgg naa gis Sëriñ Tuubaa mu tëggo koo mën a gis nag laa wax ñëw na ci kër ku baax ki bëgg koo gis dafay fan te mënu koo gis ngir lan ku tedd ki amul jot waaye lu ko teg ñàkk jot ga muy mbind mi waaw Sëriñ Tuubaa fu mosaane nekk ci mbind mi lay nekk soxna May wala soxna Fat Ja bis ku tedd ki laa wax borom Tuubaa mu lépp ñëpp te kenn lenn ko ci dara waaw dañ koy wax suñu fee wax Sëriñ Tuubaa mi ngi doon waxtaane daa mat di leeral ndax ñi koy waxtaane daa bëriwul moo tax waxtu woo ko waxtaanee am ñoo xamante ni faaw mu kawe seen digg ba mën nañu wax sax gone yi lu ñuy wax nii ngir lan ñoom yanu meen ak yii daa bokkut ñu nag Sëriñ Tuubaa waxtaane wuñ ko ngir bëgg dërëm waxtaane wuñ ko ngir bëgg fu ñu teg ñun ñii ñëpp dañoo yori métier ba ko fa ñëw fii kon yaakaar naa bu dee dërëm képp la ñu nekk génne ko képp génne dërëm képp la ñu nekk buñ ci xëyoon ay millions la ñu teg fee ñëw ngir waxtaane Sëriñ Tuubaa kon bëgg lu dërëm ab dërëm yëkkatiwuñu ci aw tur tamit yëkkatiwuñu ci ndax su ñu ko bëggoon fa gaa yi di jaar ba mu tur ñu def ko ndax lan lu neex nit ñi loolu nag yëkkatiwuñ ci ñun Sëriñ Tuubaa mi ñuy waxtaane dañ koy waxtaane xooluñ ci ku ñu bëgg ak ku ñu bañ waaw loolu moom dañ koo jaayante suñu diggante ku baax ki boo nekkoon ci biir baas bi di mattu ak a funki tamit teewut li ñuy wax dañ koy wax leneen Sëriñ Tuubaa ko bind daa nga ko wax moom bu ko Sëriñ Tuubaa bind nag suñu yoon nekku ca ndax lu ñuy jëfoon jë ak waxam ja cam waaw bëgg na ko waaw soxlawuñu ko waaye lu mu wax danañ ko wax lu mu nettali tamit am mag te ñu dégg ko ci mag danañ ko nettali li gars yi di wax naan waxi biir néeg yi lu ma gis ci biiru néeg dinaa ko indi ci mbedd man waaw loolu maa bëgg mu leer ci njëpp Sëriñ Tuubaa mii dañ cee tiri sewul gën amuñ ci complexe li gars yi xewal léegi nii man nga di ko waxtaanee ci biir murid yi bu ne murid yi nga wax Sëriñ Tuubaa amul morom waaye boo génnee tàmbali di ko weg-wegal ak yooyu ñun doxuñu ci ñun Sëriñ Tuubaa dañ koy waxtaanee daam sans complexe amul ci benn complexe xooluñu kuñ ci bëgg ak kuñ ci mere ñu foofu la ñuy doxee moo tax suñu mi ngi doon waxtaan daa mat di kii soxna Fat Ja maa ngi ci wagaa naqar ku tedd ki dafa tëju man ñi jaaxle ci moom ay fan gisuñu ko bi soxna Fat Ja ñëw di ko siyaar si nee na bi ñu ñëwee ba laajte ban baraak lañ ko mujjee gisee ñu joxañ ko nee na mu ñëw ba ci buntu baraak bi tàmbali ne cas xasida wakaana xam tàmbali wa jëxtu kulliya bi hamdin wa sukur ilaa waliyil muminina wa sakur nee na di wax ba àgg ci naajaaka abduka alqadimu sa salah musalliman ala musaxsihil xula nee na dañoo dégg ku bàkki di képp ci bunt yi ñu dégg muy ñëw ak a yëngu nee na bi ñëwee ba jàkkaar la moom ne ko Fat Ja bu dul ko nag sawakaana xaqan bii nëpp ngeen maa gis ci adduna bu dul ko nag wakaana xaqan bii nga yëkkati man Ahmadu du ngeen ma tegeti bët waaw li ar réew mi tamit ñu ngi koy géej ku ne léeg-léeg ma dégg ñu koy wax lu ma soof la nag wax ju ma soof la waaye suñu réew mi di Sénégal nangam ci jàmm la war a nekk ndax suñu mag ñu baax ñu fi nekk nangam loolu mooy lan mu ngi ci dugal Sëriñ Tuubaa bokkut ci ñooñu buñ ko ci dugal laa wax ko kenn dugg tudd di tudd kenn li gën a bon gën a yées gën a xaraam mooy tudd Sëriñ Tuubaa di ci teg kenn yàlla ko gën a bañ nag li ma lay wax du wér la Sénégal
danoo fekk li yàlla gën a bañ ñu di ko def jàpp na ne yàlla lim gën a bañ mooy di ko mooy ak xeet yooyu déedéet li yàlla gën a bañ mooy tudd Sëriñ Tuubaa teg ci kenn te Sénégal moo doon dëkki moo tax waxtu ne gis nga leen ci liñ nekk Sëriñ Tuubaa dane man kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hasihil huruf nusfihan lahu manafihal biladi wa manafihal xibaadi wallahu ala ma naqulu wakil wax Sëriñ Tuubaa la dane yàlla jël na njëriñu réew yi ak njëriñu mbindeef yi teg ko ci sama loxo man Ahmadu fu réewoo maa la jariñ mbindeef mu mën a doon tamit man Sëriñ Tuubaa maa la jariñ léegi lan moo tax réew ñun leen ci lañ nekk ci saahir Sëriñ Tuubaa ñëpp bu waxee loolu yëgal ne France Sëriñ Tuubaa leen di jariñ ñoom réew mooy mën a misaal ba di ko naw la fa nekk Sëriñ Tuubaa la ndax daa wax bis ab tubaab ne ko boobu tubaab bi daa ñëw ci moom di am lu muy sàkku ci moom boo demee ci téere seen yàgg da nga koo fekk dana ko Mbàkke lii lay sàkku ci yow soo ma ko ñaanalee ba ma am ko sa dëkk bee di Tuubaa danaa la fa defal nang tàmbali di lim Sëriñ Tuubaa dafa sotteeku ne ko fii ba fu mu muy ku ñuul di ko xonq boroomu manto ak boroomu medal lu fi waay am fii la bawoo lu waay ñuul la nga yor Sëriñ Tuubaa la lu waay xonq la nga yor Sëriñ Tuubaa la loolu mooy lu wér léegi lan moo tax fi mu nekk nii waxtu ne gis nga li fi xew ñu naan crise moo ñu nangam dafa metteeg yooyu lan moo tax te moom ñu ngi ci biir réew mi ci saahir te nee na yeneen réew yi moo leen di jariñ li yàlla gën a bañ lan nekkee muy waa Sénégal muy tudd Sëriñ Tuubaa di ci teg kenn wax naa ko fa nee la jàll jàpp nañ ko waxee daanu kat ma ne leen day gouvernement bi xam nga ni ñu waxee noonu ñooñu di politique suñu bëggoon réew mi am jàmm nan watee rek nan loolu nañ ko voté daan ne décret bi dañ koo jàllale léegi moytul ñuy tudd Sëriñ Tuubaa di ci teg kenn ku ko def dana la tëj darajey aji mag bi laa la waatal ne du ma wax daan de waxuma waxi daan de li nga lay wax nii daraje aji màgg ji suñ ci mànkoo woon laa wax ku tuddati Sëriñ Tuubaa ñu tëj ko suñ ko defoon weer réew mi dana changé moom loolu amu ci làmbatu wala amu ci lu ma ci kii waaw loolu dañ koy bàyyi xel wakaana xaqan mi ngi noonu xasida gu màgg la waaw xasida goo xam ne li ci si Seex wax rek daa doy sëkk waaw moom Sëriñ Tuubaa am na fu mu ko tegoon ndax bis daa woolu fere yi ba ñëw mu ne leen dafa gaa kon wax na ko léegi Sëriñ Tuubaa gànnaar la ko taalifee waaye bi mu ñëwee njëriñam da ko yeesal loolu moo waral asabta fawran googu yooyu noonu ak asib ga yooyu leen wutale loolu la asib mooy gànnaar asabta mooy njëriñ bi ko Sëriñ Tuubaa di doo ko yeesal nag ci njëriñ bis daa woolu fere yi ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njël ba tey mi ngi fi nee na tagg woowu di wakaanaa xanaa lay naa nasrul mi nee na la bëgg a digg waaw ca marax ba tey mi ngi fi nee na booba yaatoo gut ndax da koy doog a yeesal Sëriñ Masamba fexe ba am li xaw a takku rek nee na kuréel bi daal di daaj nee na di daaj ñuy jàng di jàng ba Sëriñ Tuubaa ne leen doy na mu dem ku tedd gi daal di ñëw ci moom ne leen yéen de day mel ne bi ma leen di yee da ngeen doon nelaw waaw bi ma leen di woolu day mel ne da ngeen doon nelaw am mag mu pànk rek jonge ne ko Mbàkke day booba ku dul yow mi ngi nelaw moom waaw ku dul yow booba mi ngi nelaw nee na ku tedd ki ne ko mën ngeen nelaw te dallu te tëdd te dallu te nelaw te xaram te xam ne maay daan man Ahmadu waaw ñu xasida gi kon demee ne waxtu wi moo na xaw a xoj waaye lépp rek ci tënk mooy ñu gën a jàppaat xasida yi waaw ñi Sëriñ Tuubaa féetali ci xasida gi tamit ñu gën koo fonk bu baax a baax a baax te xam ne lu ci way bëgg mi ngi ci waaw boo koy jàng nag li ma nga waxoon rek booy jàng wagaanaa xan xale naa nasul mu ñu na ren ba déwén te waaw boo jàng wagaanaa xan ren ba déwén te amoo nasrul mu ngi nee na dangaa yëngu dangaa àggugut ci xàqan nga waaw dangaa àggugut ci xàqan nga rek waaye Sëriñ Tuubaa daa manifesté wu ci xasida gi waaw da cee manifesté wu moom xasida gi yaa ngi cay digg waaw xasida yi
doon sax maanaam comme di ko tudd yi déedéet xasida gu beru la waaw looy xasida gu Sëriñ Tuubaa diggee dara dama ne ba ñëwee ci xasida gookaa naqan da nga faa dàmme benn yoon ndax danaan defalal kiy jàng nangam jawatu maraaxi ko koy jàng defal ko nangam muuru daara yi ni ki fay jàngal defal ko nangam ak nangam ak nangam waaw defal ko nangam ak nangam xasida gi nag ba mu fa àggee dane yow yàlla defalal kiy jàng xasida gi lu mu xalaat rek lu mu njort waxul nga defal ko de lu mu njort waxul nga defal ko de lu kawee loola nga koy defar Sëriñ Mouhamadou Goudiaby si jàngoon wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina ba àgg ci mun na ala xaari si oroofi daan ne man de li ma bëgg mooy Sëriñ Tuubaa comme ci waxin rek waaw li nga liggéey ci Jaalibatul Maraaxib laa bëgg nga defal ma ko Sëriñ Tuubaa du ko jox loola waaye day jël nuuru daarayni bu faatixul bisri dajale leen ñëpp defal ko ca loola mooy loo bëgg rek lu kawee sa njott lay defal te ñun ñëpp tamit ñu ngi ñuy xëy si Seyli Mbàkke daa wax ne xasida yëpp suñ doon jëmm néeg ba ñuy fanaan mooy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina wa aaxiru sa dinaa jërëjëfati borom Tuubaa mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.